asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu fii ci Nouvelle Vision TV 313 maa ngi nuyu nag kilifa diine yépp bàyyiwuma kenn kilifa aada ak ñépp nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi maa ngi leen di nuyu di leen nuyu fii ci Nouvelle Vision TV 313 di leen wax nag ngeen dem abonné ci bës leen cloche bi rek abonné lépp li nga xamante ne mi ngi xew fii ci Nouvelle Vision TV ngeen koy mën a jot ci seeni téléphone wala ci seen tablette wala seeni ordinateur ñu ñëw ci waxtaan wi nga xamante ne mooy waxtaanu actualité ak xew-xewu jamono xew-xewu jamono nag boo ko déggee bokk na ci liy xew ci biir kër yi léegi dañoo bàyyi li nga xamante ne moo newoon ci kër yi ñu génne ko léegi ci biir mbedd yi ba njariñ askan bi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ci war a jariñoo ci biir kër yi ñiy génn ci kër yi ëllëg ñu jariñoo ci biir kër gi ci mbedd mi la ñuy jariñoo ndaw nag boo ko waree yar ci biir kër bu génnee mbedd mi yar ko diñ ca gis lu la metti waaye lu ko indi tàmbali na ci waajur yi dañoo bàyyi léegi seen waruwaay bàyyi seen yoon yi nga xamante ne moom la suñu borom dogal ci ñoom njaboot boo ko ñaanee yàlla ba yàlla jox la ko danga am noo ci war a taxawe taxawaay bi ci njëkk def ci bokk mooy nga yar sa doom yar ko ci diine ñun nag diine ji ñu am mooy diine lislaam am na beneen diine bu fi amit waaye ba léegi diine boobu ci yar la fekk baax muy diine chrétien soo xoolee sax ñaar da ngay dégg ñu naan chrétiens yi ñoo gën a am yar que diine lislaam waaw mais la koy waral mooy ñaari jikko yi ñuy gis ak doxalin yi ñuy gis soo ko waxee ñenn ñi gis seen bopp surtout ñun diine soo ko waxee ñu gis suñu bopp waaye lépp rek dafa tënku ci ñu war a xoolaat yaram yi ak jikko yi ak doxalin yi bu njëkkoon li tax ñu daan tànn jigéen balaa nga koy takk ñu ne la demal nga tànn ko tànneef bi dafay am njariñ te dafay am lu muy jariñ ci biir kër loolu la suñu mag yi daan def diine moo ko njëkke ndax diine l'islam dafa tënku ci tënkuwaay boo xamante ne mooy toujours dafa bëgg lu rafet bëgg lu am yoon bëgg loo xamante ne du indi benn sikki saaka wala muy indi benn jafe-jafe waaye ñun léegi dañoo bàyyi li nga xamante ne moom la fi nekkoon soo waxee ñu naan jamono day dox waaye lu jamono dox nañ bàyyi xel yara ci jiitu te gone bu amut yar su génnee ci mbedd mi indil la yar goo xamante ne su ëllëgee yow dootoo ko bëgg kon ñu war a ñu war a bàyyi xel ci loolu bu baax baax la ko indi nag mooy nit ñu waajur yu bari dañoo daw seen responsabilité ci yar ci seen biir kër ndax boo juree sa doom suñ la waxee nga ne ah damaa yar ba sonn wala wax naa ba sonn waaw bi nga ñaanee yàlla mu may la njaboot ba pare nga ne yow danga waaj a wàcc sa responsabilité bu ñu waxee nga ne dangaa sonn kon loo doon ñaane yàlla njaboot yàlla nag bala buy may nit njaboot rek am na lu tax mu koy jox bari na ñu fi nekk te may leen njaboot waaye nag du ñàkk koo àttan wala du ñàkk mën a yor njaboot moo tax joxu leen ko waaye dafa am lu suñu borom dogal nit dina judd ba dee du am doom nit dina judd ba dee du am soxna nit dina judd ba dee du am alal su doxalin suñu borom la waaye sant yàlla am na ñoo xamante ne am nañ alal di dul jeex te wéruñu te ñu ngi ci hôpital yi te la ñu bëgg a def dañ leen koy defal kon bàyyi leen xel ni nit lu mu mënti am rek ci àdduna dogale suñu borom rek moo ca nekk te yàlla nag mooy joxe te mooy xañe ñu war a bàyyiwaat xel loolu kon yar yi ci biir kër yi moo ñu gën a tax ñuy wax surtout nag jigéen jamaa la man nit ñi dañ koy faral di tuddee or jigéen jamaa la li tax ma ne jamaa la jamaa moo nekk loo xamante ne dara mënu koo jéggi ci àdduna kon jigéen mooy meññeef boo xamante ne meññeef bu am solo la mooy biñ la tànnee ngay soxna nekk ci biir kër gi ci loolu foofu la ñu war a xam ni kii meññeef bii war naa meññ lu amal njariñ askan war naa meññ loo xamante ne kenn du ko gis di ko jéppi wala ngay am beneen bit boo koy xoole kon yooyu yëpp daf ci am solo moo tax mag ñi daan tànn da nga daan gis ñun léegi lañu wax naan danga koy bëgg pare wala nga doxaan ko ba pare wala nga nekk ak moom ba pare doog koo takk bu njëkkoon suñu maam yi danga daan toog ci biir kër yow nga war a mat a am soxna ñu ne la demal ci kër sàngam
may nañ la fa soxna wala demal ci kër sàngam nga tànn doomu diw wala nga wax ak doomu diw la tax ñu ko daan def dañ daan tànneef dañ daan xool mag ñi am na ñu nu yar ñoo xamante ni ci biir kër yi dalay leer ni fii boo fi tànnee soxna boo ko indee sa biir kër mu meññin la meññin boo xamante ni du la metti waaye léegi loo ci gis ci biir kër yi léegi dafa am yeneen jikko yu ci génn ci kër yi ngay gisee léegi gone gu génn am jikko doxin bu mu doxee am colin bu mu col am melokaan bu mu mel boo xamante ne yow mii sax buñ la ko bëggoon a dénk tey jii doo ko bëgg ndax lan sooy ñu ko xool ca colin ba soo jugee ci colin ba waxin gi soo jugee ci biir waxin bi jikko jëmu jikko woo soo ko gisee doo ko bëgg doo soxlaati dara ci moom kon ñu war a bàyyiwaat xel loolu ci biir kër yi bàyyiwaat xel ci tànneef yi ñaare ñu xas sa doom xasuñu sa doom yow moom lañ xas parce que yow yaa ko meññi ba nga ko meññee yar ba nga ko waroon a yar ci biir kër gi yarawoo ko nga bàyyi ko ci jikkoom bàyyi ko ci doxalinam te nit ku ne ëllëg di nga layoo noo war a yoroon sa njaboot suñu borom moo ko wax nee na ku ci nekk dinañ la laaj nan nga yore woon sa njaboot ak nan nga téye woon sa njaboot ci sa biir kër kon loolu ñu mat cee bàyyi ñu war cee bàyyi xel question mooy bu la yàlla di boo ñaanee yàlla mu may la njaboot ba pare nga ne yàlla may ma doom damaa bëgg am doom mu may la ko responsabilité bi nga ñaane woon yàlla mu may la njaboot boobu lan mooy sa responsabilité ci njaboot googu kon foofu maa ngi fay laaj question beneen bi mooy jigéen li tax ma ne jamaa la mooy saa boo defee benn mbir suñuy natt njaboot ga fu ñu koy natt kii doomu diw la doomu diw boobu sa yaay la ñuy wax waaye raar na ngay dégg sa papa waaye nag lu ci bokk la lu naan liggéeyu ndoy añub doom dem na ba lislaam bi muy tànn di jox cër dafa ne joxal sa yaay ñett doo ko jox sa baay lu tax ñu tànn ko moo lay wan ni jigéen li mu foor jigéen ni ci arme bi mu doon jigéen li naan lumière bi mu doon ndax rafet ndax jigéen mu nekk jamaa joo xamante ni tey foo ko teg day briller kon ñu war a xoolaat bu baax suñu njaboot ñu war a xoolaat yarin yi ci biir kër gi te lu am solo la beneen bi mooy maa ngi leen koy wax di leen ko soññaat ñun ñoo jur suñuy njaboot nañ ci bàyyi xel te tànn leen te xool nañ leen di téye ci biir kër gi da nga yor sa doom jël ko xale bi génn dem indi benn portable ba muy génn ci biir kër gi indi yorul portable question xale bi génn jóge ci école ba ñëw sol yére boo xamante ne yow yaa ji yow joxoo ko fu mu ko jële question gone gi ñëw ci biir kër gi ànd ak nit ku ko indi ci biir oto ñëw wàcc joxoo ko woon paas ba nga xamante ne tey jii moo tax mu mën a dugg taxi ñëw ci biir kër gi question kon yooyu yëpp buñ ko dajalee mu nekk ci biir kër yi nekk suñu biir njaboot te duñ ko xool ñaare bu doom ji demee indi leneen ah question boobu maa ngi leen koy bàyyil ba ci beneen waxtaan beneen xel boo xamante ne dañ koy xelalante suñu biir kon nag mbokk yi dem leen abonné ci Nouvelle Vision TV 313 xibaar yi ngeen soxla ak xalaat yi ngeen soxla ak question yi nga xamante ne ñu ngi koy laaj ci bëgg ngeen ko firiñ fàcce ko foofu lañ koy waxe laaj naa leen ko bàyyi naa leen nag Nouvelle Vision TV 313 asalaamaaleykum wa rahmatullah